salaamaaleykum yow mi siifar sunu sécurité jëral ak jàmm ci vidéo bu gàtt bi bu dee da nga bëgg activer weeru olof bi ci sa iPhone nan ngay def danaa ko utiliser waaye problème bu ma ci gis rek mooy léegi-léegi mën na ëpp benn fan wala moo gën a néew xamante ni amoo option pour yokk ko wala nga wàññi ko boo bëggee activer nan ngay def xamante ni boo ko activer nga xool ci date bi ci suuf lay affiché da ngay dem ci paramètre bi nga ñëw ci calendrier bi ñëw ci alternate calendar da nga fi gis ñett nga jël bi ci suuf islamique bi boo génnee boo delluwaatee da ngay gis ne defal na la ci bis bi ak weer wi nekk ak at mi nga xam ne léegi-léegi réew mi nga nekk ak ni mu koy calculer mën na ëpp benn fan mën na gën a néew waaye danga ci xamee fii weer wi toll ak fan yi tamit li moo nekkoon vidéo bi sax seen ngeen abonné sunu chaîne bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si wasalaamaaleykum